bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. xam nga Sonko lu mu benn wax la mu sama d'accord ci moom benn mooy nan ngeen mën a kay sol seen yére di wateel candidat boo xam ne di wateel boppam te feebarut deewul non ñàkk fayda bu mu paasal man bala ma laa wateel wateel sa bopp ku xëy dimanche da wateel APR te Macky Sall tëdd Maroc ji kenn nee ko bul ñëw muy naan ay ataaya di saan télévision nga war a naaj tàng di ko wateel loolu du ñàkk fayda. Et l'un de Macky Sall est jaloux loolu doon ci firnde te Macky Sall fi mu toll ci réew li mu def ci réew dem ba nekk digg yor ab iPhone am WhatsApp golo gu jóg ne ko allo mu def appel vidéo naan day campagne appel vidéo ay influenceur mais Macky Sall war na romb loolu nag. Monsieur le Président de grâce daam ñu la gëmoon am ñu la yaakaar lii ëpp nga ko arrêté la nga bàyyi sax politique ba jëmi jamono def ni ay nawleem defoon bañ a gêner ki ko remplacer respecter le peuple sénégalais peuple lu ko joxoon nguur gi muy def ci dindi moo ko jox tey Diomaye Faye mu neex ko loolu la fi yàlla dogal. mooy yéen dafa désolé waat mais bu ma seen def yenn yi daf may metti parce que Macky Sall fi mu toll ci réew li mu def ci réew dem ba nekk digg ci ki yor ab iPhone am WhatsApp golo gu jóg ne ko allo mu def appel vidéo naan day campagne appel vidéo ay influenceur mais Macky Sall na romb loolu nag. Monsieur le Président de grâce daam ñu la gëmoon am ñu la yaakaar lii ëpp nga ko arrêté la na bàyyi sax politique ba jëmi jamono def ni ay nawleem defoon bañ a gêner ki ko remplacer respecter le peuple sénégalais peuple lu ko joxoon nguur gi muy def ci dindi moo ko jox tey Diomaye Faye mu neex ko loolu la fi yàlla dogal bu doon ñun ñooy fal man Macky Sall ñaanu ma ko nguur ndax nguuram boo ci amul jàmm du ma ci am musiba mais lii muy def moom dara refetu ci. lañ naan njóobanoo sant mun a wele dafa désolé waat. Deuxièmement Macky Sall président de la République de tous les Sénégalais ak tout son pouvoir Macky Sall amoon mu seq ak nit 10 milliards xam nga milliards fukki milliards nga sequ nit aw jëru ñoom ñoo jox la benn milliard mu des 9 Macky Sall sur le place suñu taxaw amul possibilité mën a xam woo waa ji wax ko fan li ko jox ndax dëggul dëgg yow mii su ma la yoroon sax fukki junni yow yónnee la junni mu amoo fa mën a jaar pour laaj ma directement ndax li ma joxe noonu loolu du noonu tey ndax bu dee ku la yor 10 milliards lu yow waxante ba pare la kon su la ko joxul da laa war su la waree mën a wax ak moom day xaar quoi ba Adama Faye gis waaja te Macky Sall c'est benn hôtel de la place. mieux waaj ñëw ci réew mi ba dugg ci réew mi ku am doole di joxe 10 milliards Macky Sall di président de la République yóbbu ko ba Adama Faye mën koo yëg ba fekk ko ci hôtel ba mu fay ko ba mu jox ko montre mu yóbbu ko Macky Sall ne ko ndax mën nga ko gisaat mu ni ko waaw mu soog ko ni ko yor xam nga waxi duul ni nga baal ma dama nekk wax ak Sénégal mais wax bëgguma saa mais fen yu mais nit ku mais c'est et ngeen baal ma sax ci kàddu ndax dafa non kii c'est un abruti non kii du dara xam nga ne loolu ñi koy déggu sax xam nañu waxi bàll puudar la wax yenn maanaam non waxal dëgg rek xam nga nit bu nekkee dofit wala dugg ci toj xam nga moom dafa war a xoolaat boppam ba kër gi te jàpp ñu ko fi bay fayal fekk ci pour fayal ko fekk la fi dafa doon jàpp fii dig moom loolu non ay mbokkam dajale dem fayal ko ñu jekk ci 2 jours ñu convoqué yaayam lépp ndax moom kon kii référence la kii waxam nit ko baax na ko déglu kii référence la et mu wax leen lu gën a garaaw sax loolu du loolu mu teg ci wax ji ne Senghor rey na fi nit li ko yàlla fayee mooy ay doomi Senghor dañoo dee ci kanam giru sëtam ba léegi du loolu la wax ba pare teg ci ne Macky Sall yées Senghor kon ce que veut dire kon Macky Sall balaa dee ay doom dañoo war a dee quoi comme doomi Senghor rey Senghor benn nit la rey ay doomam dee ci kanam donc Macky Sall aussi balaa dee ses enfants doivent mourir loolu la wax nga xam dañu dem ba yéen ay jarbaatam dee. nit gestion réew mi lay waxee mais. waaw mais non Senghor gestion réew mi la waxee ni il a dit que Senghor dafa rey nit ay doomam dee devant lui moom ma ko wax dégluwaatal vidéo bi nee na Macky Sall moo yées Senghor. donc ku rey benn nit kay sa doom yëpp dee Macky Sall mi ne dañoo rey dafa rey 4 personnes kon ay doom dañuy dee ci kanamam loolu la waa ji wax xoolal wax ju bon ji
tu dis ça à tes neveux ndax lan parce que bari ngay toj yaa ngi xalaat ñu convoqué la. mooy yéen. dafa désolé waay. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.